أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم والصلاة والسلام على أشرف المرسلين نبينا ومولانا محمد الأمين وعلى آله وصحبه أجمعين رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي bokki bàyyi xel seen jotaay Al Bidaaya asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu ngi leen di nuyu di leen ziyaara di leen ñaanal jàmm di ko sàkku ci yéen di ñaan sa borom doon jàmm desi nañu beneen yoon seen jotaay Al Bidaaya ki leen ko amal seen mbokkum taalibe seenu donga Daawuda Jaañ ci jàngale Misbaahu Saalik di ko amal alxames ju nekk ak aljuma ju nekk tey jii di alxames tombe suñu jotaayu juróom-ñett fukk ak yent noo ngi woon ci suñu téere bii di Misbaahu Saalik tollu woon ci jéema jàngale luy aju ci wàllu koor woon ci baabu zawma noo ngi tollu woon ci wa baana zaaka al yawmu min ramadan qadaa'u wal yamdi ala imsaakihi foofu lañ tegoon suñu baaraam danoo waxoon ni ki nga xam ni la ko jiitu woo mooy wa hukmu zawali ala hadha nasaq wa man nawa sawma bila istiqaani maanaam danoo waxoon ni nit ki nga xam ni dafa waxoon dañoo séentu weeru koor saa borom dogal ñaar fukki fan ak juróom-ñeent ngi nii ci weeru baraxlu ñu séentu weeru koor wa gisuñu ko foofu yàlla mu ni moom de mi ngi tëddi waaye bi muy tëddi dafa wax ni man daal xam naa ne ginnaaw ñi ngi naan feeñ naag feeñu la gis ñu ko gis nan ko daal man naa nattale rek ni suba daal danaa woor bu tombeek weeru koor a baax na su tombeewut ak weeru koor wa baax na waaye daal suba daal moom danaa woor bu tombee rek muy noonu yàlla dogal mu tëdd suba ñu ni weeru koor yi feeñ na ñu ni ko yow kat seen sa danaa woor ji bu tombee baax na du la doy déedéet du la doy de waaye nag na nga continuer nga woor soo koor gi paasee nga fay ko mu ne loolu du ko ci fekk day dem lekk naan waaw kay loolee lañ ko wax ni ko nag su fekkente ne dangaa doxale doxin woo wii nag kon su boobaa dañ laa waroon na wax ne dangaa war na woor continuer faafu yàlla dogal nga ne woor continuer kay du ma ci fekk ginnaaw su ma continuer dama koy fay kon nag du ma ci fekk naa dem lekk naan boo lekkee naan da ngay kafaara waaw ndax yow koor googee ba nga koy def amu ci lu la leer maanaam bi nga koy def da nga ci amut lenn lu la leer da nga doon nattale rek war yàlla dogal nattale nga jàpp même bu jàppee sax koor googu moom da nga koy fay waaye bu fekkee dangaa dem lekk naan da ngay boolewaat ca sax nag mooy lu jëm ci wàllu maanaam kafaara kon ñaar fukki fan ak juróom-ñeent ngi nii séentu noonu weer gisoo ko dama lay leeraat ni ma la wax léegi ma wax ci sama xel ni man daal suba daal dinaa woor xawma ndax ci koor gi lay bokk xawma du ci bokk ma xëy suba fa woor fan wooye ma woor borom xam-xami Maalik yi ñoo wax ni fan boobee baaxut ci man faw dama koy fay loolu la ko waral ñu ni dama amoon lu ma leer ci sama yéene dama koo tegu woon fa leer waaye nag Maalik ba tey de ñooy continuer di wax de nee nañ ma ba tey su ma xëyee suba yàlla dogal mu tombeek weeru koor fax mu bokk ci weeru koor xam nga wóorumaa lekk wóorumaa naan damaa war na continuer koor googee donte fan nga may koor itam danaa ko fay de bu koor gi jàllee de dama lay leerale ma woon wóorumaa lekk wóorumaa naan yàlla dogal ma lekk naan nag ma ni woon kon du ma ci fekk naa dem lekk naan kon moo yelzamu wala yelzamu takfiiru kon boobaa yelzamu dana ko war moom mi nga xam ni daa dëgër bopp dem lekk naan atakfiiru kafaara bin haakihi ci léntu gamu nattale ko loolu moo nekkoon ci mbayit bi nga xam ni taxawoon kon tey dina la ci yokkal leneen day mel ni day baamuwaat li mu waxoon waaye dina ci yokkaat leneen mooy dina ci génne ñett yoo xam ni su tombee ci yow su boobaa da nga saña doonte daa tombeek maanaam bis boobu yi nga xam ne bisu yow mu sëkk la kon ñett yooyu dana ci génn moom di nga ko mën a woor ñett yooyu dina la ko indil incha allah waaye duñ ca yam dina la indil itam maanaam sarti koor ci ki nga xam ni moom la war ci moom waaye duñ ca yam itam daan la indil maanaam yéene ci koor moom itam
wan waxtu lañ ko war a def ak tamit ndax sañ danoo boole waxtu yëpp maanaam diiru koor gi man koo joyal ci génn yéene googu incha allahu taala bu ci leneen xajee ñu tasal ko ca incha allahu taala kon loolu moo war a doon suñu bind bu yees gi suñu numéro 84 muy jotaayu juróom-ñett fukk yi ak yéen su ko defee kon borom téere bi wax ni rahimahullahu taala mu ni wasiima yawmu zakk li tatawi wa nazri li zaadaha bi sahri wa bixtila déedéet maa ngi jégalu li tatawi wa nazri in saadafa wa tatabu'i laa li atayatin wa lay yaqdi mu ni wasiima manees naa woor yawmu zakk bisub sikk zakk yaar fukki fan ak juróom-ñeent séentu nanu weeru gisuñu ko nu xëy suba fanweereelu fan boobii day ku mu neex man nga ko woor su fekkente ni li tatawu'i la da nga ca jublu coobarewu wa nazri moom itam wala sax danga am fan boo nazaroon te ngi waxoon ni danaa ko woor kon man nga koo woor ci fan bi ba tey mébétoon nga ni altine ju jot day danaa ko woor altine tombe ak fanweeri fan kon ginnaaw bi ñu séentoo weer wi ñaar fukki fan ak juróom-ñeent gisuñu ko kon su boobaa sañ njaa xëy woor lu ko waral ngir altine jooji da nga waxoon ni danaa woor loolu la ci napp watata bu ay moom itam sañ ngaa woor fan wi nga xam ne su fekkante ne da ngay woor fan wi taftaloo dangaa waroon a woor aljuma samedi dimanche woor nga ajjuma ñaar fukki fan ak juróom-ñett woor nga samedi ñaar fukki fan ak juróom-ñeent ñu séentu weeru gisuñu ko dimanche soo xëyee suba di lundi sañ ngaa woor dimanche ja ndir dama toftale fan yama doon woor for mu tombe ak bisub si yow mu sëkk ci anam yii sañ ngaa woor yow mu sëkk mooy bis bu ni sikk sàkk bis boo xam ne wóoru la ndax ci ramadan la wala déet laa li atiyaatin wax ma nga di ko woor ngir anamu leen tudde anam gële ma la jëkkoon a wax anam mooy danaa woor suba su fekkante ni ci weeru koor la ba fa lillahi alhamd su fekkante ni du ci weeru koor fa lillahi alhamd mais pertu ma ca déedéet loolu doo ko sañ ñett yi daal noonu lañ ciy génne loolu nag soo ko dee na bu yàlla dogalee nga ñu yenti fan yi ñaar fukk ak juróom-ñeent ñu ngi xëy suba woor ci sam xel nga ne yaa ngi naan suba daal mën naa nekk weeru koor même bu ca tombee itam da ngay fay waxoon naa la ko bi may doo ko door loolu mooy tax alayhi moo nekkoon waa lay yàq di dana fay alayhi di ko war da ko baam waat waaye da caa dolli génne la ca ñett yoo xam moom mën naa nekk loolu nag fekkente ni da nga koo def nag li li'atiyaati mu wax tam la yow man da nga fay ab bis walaw saa dafa doonte tombe rek yow ma farde bisu farata ba lii da koo baam waat waaye daal caa génne ñett yoo xam dana mën a nekk manam téer bi rahimahullahu taala tekkeni awjib bi saarin wa bi'tilaamin wa saxa bilxaqli wa bilislaami wa niyatin saabiqatin lilfajri fi kulli sawmin wa kaffa fi saarin ka kulli sawmin waajibin tataabu'i ka qatli wa sahri laati tataabu'i awjibu waralal koor bi sahri ci weer kon mi ngi lay indil sart yi war koor war la borom téere bi rahimahullahu nee na sart yi ci jiitu mooy bi sëhri mooy bi suhuuri sëhri mooy teewe nga weeru koor gi tukki woo feebaroo mooy fekk nga weeru koor gi kon te yii dalu la tukki woo feebaroo weeru sax na ni feeñ na kon war na nga woor wa bi'tilaami moom itam ci sart yi la bokk ak itam gàppub mesure mooy da nga gént yow xale boo demee ba toll ci gént wala sa karaw yi naq wala nga am 18 ans ci monsieur Malik kon war na la woor wasaa wér na itam de be xaqale ci am xel mooy sart yi tax ko war mën a wér itam bokk na ca mooy nga am xel amaa am ab dof nag baa ku xëm ñooñu seen koor wéeru ba baa dof ba di wér ba ki xëm ba baa muy xëqee bu dee dof ba nag am nañu wax ni dof ga dana fay donte nag dof ga gi dalaa gaar njëkk ngay nekk mesure wala ginnaaw bi nga mesuré looloo gën a siiw waaye nag ab dof moom ba baa muy wér koor war a ko ci ndiiru dof gi ci ndiiru dof gi
foofu la ko waree wut kon bàyyi ko xel borom téere bi raxima loolu tekkee ne wabil islam dana wéri ci islam moom itam dana wéri ci islam mooy l'islam sart la ngir koor mën a wér du mën a wér kon ci yéefar su ko yéefar defoon du wér de waaw ñuy waaw yéefar ba ndax koor da ko waram waru ko borom xam-xam yi yoroo ca ñii ne ah kay war na ko de gaa yi ne ngir mu mën a wér ci moom faw daa war a am nu mu jiital te mooy l'islam kon kay bu dugg du wér nag dugg ga kay mooy nekk ci l'islam borom téere ba ne wan ni yetin moom itam koor saabiqatin day jiital fajari yéene joo xam day jiital fajar ja de bokk na ci sart yi de mooy yéene moo xam koor ga koor a farata la moo xam gu naafila ga la avant fajar gee jot ni nga yéene ni fas yéen naa woor day jiitu fajar ga de waaw nga ci sart yi la bokk ñeen ñi wax ne bu dee koorug naafila sax nag dëgg-dëgg jëru ngay yee mën ngaa xëy suba rek daccee soow boo xool toogee ba 8 heures ngay koo naanoo rek nga ni fas yéen naa woor rek daal di wëy loolu nag dañ caa sukkandikoo ci yonent bi alayhi salaatu salaam wax ne mas naa def lu mel noonu waaye bu dee ci mazhab Maalik moom koor yépp la moom moo tax ma fi kulli sawmin ci bépp koor boo xam ne rek gépp koor la wax moom yéen ji ne wa kafat doy na fi sahri ci weeru ci wenn yoon de ci weer wi maanaam su fekkente ne weeru koor la waaye jàpp ne weer yépp moom Maalik moom du cay nga cay jiital yéen avant fajar moom jàppal loolu waaye daal weeru koor a ngi nii ñu ni suba la weeru koor wi maanaam suba la ni woor benn yéene jooju mën na yóbbale weer yépp jërul nga di ko yeesal bis bu set donte am na ñu wax ni ah kay mën nga di ko yeesal waaye ci mazhab Maalik moom nee na wa kafat doy na fi sahrin ci weer wi mooy wa kafat loolu doy mu ne an niyet mooy yéene ji benn yéene doy na fii kulli sawmin ci bépp woor ka kulli sawmin waaw mooy kem léppi woor bépp woor bu mën a doon rek boo xam ni ëpp na benn fan rek benn yéene ba nga ca yéene mën naa yóbbaale fan yee ca des moo fi seenaay woor yépp rek mu ngi noonu mooy ka kulli sawmin kem bépp woor waajibun boo xam ni waajibu tataabu ay dafa war nga toftale ko bépp woor goo xam ne daa war nga toftale ko borom xam-xam yi wax nan ni benn yéene dana ca doy yéene moom la bëgg andil mooy yan mooy koor yi nga xam ne leen war toftale mu limu la ci kal xatali lu mel ni kafaaratul xatali kooku war na nga yéene ca doomu aadama bi saa borom dafa dogal mu rey nit te juum ñu ni ko dangaa war a kafaara woor ñaari weer yooyu xam nga ni daf ko war a toftale goo gii la wax ni benn yéene dana mën a yóbbaale ñaari weer yépp kal xatali wa sihaar moom itam ci la bokk de kafaaratu sihaar nit ki su waxee soxnaam ni koy yow ak sama yaay kem benn ngeen ci man waliyasu billah lu bon la su boobaa maanaam borom nee na kafaara kooku dafa war a kafaara moom itam kooku yi moom itam su fekkente ni day kafaara benn yéene daana ca doy moom itam bu jaam bi du commencé maanaam bu waajal commencé di yéene kon benn yéene dana ko mën a yóbbaale waaw kay la tatawu itam moom itam ci la bokk de borom téere bi nee na waxuma kooru coobare nag waxuma kooru coobare de waaw bu fekkee dangaa fas yéene woor fukki fan yoo xam da ngay coobarew kon fukki fan yooyee moom kon dajee génn moom kon fukki fan yooyee da ngay yeesalaat sa yéene moo tax man la tatawu it wala ngay fay weeru koor bis bu set da ngay yéene waaw kay kon boobu moom génn ci ak yeneen koor yoo xam ni faaw da ngay yeesal yéene ja bokk na ci sart yi itam koor mën a wér wa tuhri mooy tax am ak laab min kal aydi ci lu mel ni baax qablal fajri njëkk fajar gi di jot lii moom jigéen ñi la concerné bokk na ci koor ngir mu mën a wér ak mën a wér ci jigéen ñi mooy avant fajar gi di jot fekk set nga ci deret lu mel ni jareeti mbaax wala jareeti wësin kon kooka da koor da lay war bala may jàll xaaral ma leeral la tuuti ci bi ni wax ni yéene dana doy ci wenn weer kooku jigéen ji nga xam ne dafa gis deret régal su fekkente ne yàlla dafa dogal mu commencé weer yéene woor weer yëpp ñoom fukki fan ak juróom wala ñoom fukki fan deret dikkal ko bu deret jooju dogee muy commencé waat day yeesalaat yéeneem ki nga xam moom itam dafa feebaroon yàlla dogal ci biir weer mu wér te koor gi des na kooku tamit day yeesalaat yéeneem loolu mat na bàyyiwaale xel kon mi ngi noonu su ko defee kon su fekkente ni jigéen ji nga xam dafa gisoon deret set na
donte bi muy sangoo fajar gi jot na amul jafe-jafe waaye nag avant fajar gi di jot fekk na set na kon su boobaa moom dafay daal di woor mooy ki nga xam dafa gisoon règle borom téere bi wasaa xabla al asri baada tuuri mu ne wasaa dana wér moom koor baada tuuri ginnaaw bi nit ki laabee xabla al usli avant muy sangu loolu tamit dana wér li mu bëgg a wax moom mooy avant fajar di jot soo fekkente ni danga yéene koor ga dana baax doonte sax nag yow bi ngay sangu fajar jot na mooy ko amee woon règle wala nga amee woon xëy na mbërëg loolu nag nga yéene avant ngay sangu baax na lu tee am nga koor borom téere ba rahimahullahu teg ca ni wa tarki i'raajin manni daa'i wal qay'i wal masi awil jimaa'i bokk na ci li tax koor mën a wér itam wa tarki i'raajil manni mooy nit ki wattandiku di génne manniyoom moo xam mi ngi maanaam déedéet maanaam moo xam nelawut maanaam bi manniyoom di génn moom moo ko génne te booba fekk na mi ngi yow moo xam daa def li ñuy tudd al istimna mooy masturbation bu bon la wala sax dafa sëy loolu moom dangaa bu mag la moom am na yu cay toftalu sax nag lu jëm ci wàllu kafaara kon nit ki ngir kooram mën a wér day bàyyi génn mandiwam moo tax man addaay mooy wënni woo xam ne moom moo ko woo mooy fa mu nekkoon sori na nga fexe ba mu génn rek mooy addaay wal xay ay moom itam na nga fexe ba wattandiku wàcc tadi ko tay moom itam tadi ko tay wàcc moo xam ne yaa ko tay bukkut ak wàcc mu la not naa jàpp xel wàccu te tay ko day yàq koor moom itam ndaka noonu itam su fekkente ne dangaa tay wàccu su fekkente ne dangaa génn wàccu kon koor ga yàqu ne dangaa war a fay rek sa war su fekkente ni tëyoo ko nag yonent bi alayhi salaatu wa salaam nee na wan daraawul xay wa huwa saay wa laysa alayhi al-qadaa wa in istaqa su fekkente ne ak ko tay wàccu moom kon su boobaa fa alayhi al-qadaa wal masiyu moom itam doomu aadama bi wattandiku di génne masiyu ngir ko war a mën a wér naa wattandiku di génne masiyu bu mu fexee ba woo masiyu muy génn waaw di foog soxnaam wala muy xalaat ci jigéen ba ndox mu nga xam mooy ndox mu wayef mi di génn te nekk sowe léegi-léeg booy dem duus mën nay génn loolu da yàq koor yaakaar naa benn Ibnu Arabi moo wax ni yàqul koor waaye nag li ëpp ci mësa moom li ñuy sukkandiku tamat nga xam moo li ñuy sukkandikoo moom da yàq koor moom awil jimaa wala muy tay di maanaam bool ak soxnaam maanaam wala muy bool ak soxnaam ngir koor gi mën a wér faw day bàyyi di sëy ak soxnaam waaw di sëy ak soxnaam képp ku sëy ak soxna sa koor yàq na te mën nga ca kafaara wa tarki yi daa war a bàyyi isalama di eggale lépp loo xam ne taallala maanaam dafay rogalaat lépp loo xam ne xeetu ndox la wala sax même bu rogalaatul itam jaar na ci jaarukaay gi mu ci boli gi mbaa sax ci leneen ba yegg ca biir dana ñëw ca kanam waaw ñuy gudd waaye waaw mooy su boobaa daal ngir sa koor mën a wér faw nga bàyyi di eggale ci sa biir mbaq loo xam lépp loo xam ne daganal la lu mel ni ndox wala nga naanam soow wala yeneen ak yeneen wan dara wan doom tàndarma wala wan leneen akay yoolu moom day daal jàll wala sax waaw yooyu bokk na ci yi nga xam ni dafay yàq koor lépp loo xam daal mën naa eggale dara ci sa mbaq rek jàpp ne day yàq koor moo tax wa tarkiya isaali ma taxalala nit ki dafa war a bàyyi isaala ma eggale lépp loo xam taxalala day rogalaat lim miadatin mu di ko dugal ci maadam te mooy maada mooy mbaq waaw kay aw xalqin wala sax putam wala sax mu passé putam aw xalqin muy ak put kon bul naan ndox bul naanum soow bul war na dara ok lépp lu mën a eggale ci sa mbaq rek da yàq koor wala sax mu yegg ci mbaq gi waaye nag mi ngi jaare ci put gi waaw boroom mësab bi nag boroom xam-xam mësab Maalik ñaanam ñoom xaabaabal nañ ci lii yokk nañ ci bu baax a baax lépp loo xam ne daal mën naa yegg ca biir mbaq rek mën naa yàq koor waaw kay teewut am na yu ciy génn tuufaay ak yu demee noonu
am na ñu ko cay génne waaye daal koor moom lépp loo xam ni fexe nga ba mu yegg ci sa mbaq te jaare ci sa gémmiñ baa mu jaare ci sa nopp wala foo xam ni bu fa jaare dana mën a yegg ci sa mbaq kon su boobaa day daal di yàq koor am na yoo xam ne ci dina ci ñëw mu ne nag laa ka i'lay laa waxuma nag loo xam ne daa egg ka i'li laa jaare ci lu mel ni maanaam buntu sàkkara maanaam góor gi sa buntu karam la nga fa jaarale wala jigéen ji lam jaarale ci buntu suufam su boobaa du yàq koor laa ka i'li laa xam nga jigéen ñi am na ci yenn garab yoo xam ni seen suuf lañ koy jaarale yooyu nag du yàq koor am na ko ma masalaaj lu mel noonu maanaam am na jigéen fu muy toll ci wàllu ëmb léegi-léegi am na ci garab yoo xam mun la ko joxee ci suuf nga koy jaarale loola moom du ci yi nga xam ni day yàq koor waaw kay loolu la ca génne moo tax mu naan la laaka i'li la kon su ko defee manes naa taxaw foofu incha allah bu ëllëgee su ñëwee tàmbalee ci nisyaanu saafi fardin yajib qadaahu ka sabqi mima stadaka aw tamadda madda wa zakki fi fajri aw ghurubi moo xam naa yi kon dañ ko waxtaanee ko ci wàllu yooyu incha allah in uridu ila al islaaha mastata'tu ma tawfiqi illa billah wassalaamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuhu